lan moo tax bu leen police jàppee lan moo tax du ngeen joxe seen tur ngeen di joxe turu jàmbur lu tax loolu. naa xam lu tax de ndax yow mënoo nekk ci guuta ñu wut nuñ la ci génnee nga jël beneen guuta tegaat ko ci problème bi mooy turu jàmbur boobu nga joxe moo gën a nekk problème ko yow problème bi nga nekk di lijjanti. nga xamoon lépp dañ koy xam te gis nga képp ku lay digal naan la bu la buum yi jàppee sànni ko yaa ngi sànni sa carrière di sànni sa avenir. ku la ko digal bëggu la bu la police jàppatee bul joxe benn tur joxeel sa turu bopp buñ lay défendre la sur la base de ça. avec les relations internationales la lan moo tax léegi booy légaliser di traduire doo dem Sénégal dañ fa def lan moo tax xam nga lu tax loolu moo waral nag boo joxee tur boo xamante ni du noonu dañ koy xam bàyyi leen loolu baaxul da lay indil yeneeni problème loolu c'est pas normal trafic d'identité la. c'est pas normal du tout bu la police jàppee jox ko sa tur ak lu mën a xew jox ko sa tur ndax bis buñ lay juger police day ñëw ñiñ fi jot a juger xam nañ police même bu fekkee beneen ville la jàppee jour procès bi police day ñëw day témoigner comme ñëpp gis nga dëgg lu mu la mayul dala koy xañ te lu leer laa la wax képp ku lay digal naan la buñ la jàppatee sànni ko wallaay yaa ngi sànni sa avenir parce que yeneeni problème lay doon. dina am ñu ma déglu fii dinañ xam ne lii ma leen wax nii c'est vrai donc ñeen bàyyi loolu c'est pas conseillé man boo conseillé wu ma ko kenn forcé wu ma kenn nag pour nga wax dëgg mais boo waxee dëgg man boo waxee dëgg ci laa la gën a mën a défendre que boo may fen